mu jël ko mu nangu jël la ci lan nga ko teg ci cachet bëgg a bëre toog bañ a bëre lan moo la boole moom adversaire bi la wala li ma la limal moo leen boole. non mais xam nga ñun bëre mooy suñu liggéey. dañuy xëy di entraîner guddeeg bëccëg boo yoree doole da nga ko war di exploiter te tamit Gackou 2 dafa def ay performance champion la ndaanaan la waaw moo tax ma jël ko bëre ak moom. daa am loo bëgg a wane ci sa diggante. non dafa am lu mu bëgg a wane sama diggante ak moom lu leer nañ. comme lan. waaw dama koy duma daan ko loolu laa bëgg. da ngaa bëgg a rattraper. non décision la bu ma jël loolu. c'est sama bët bi teguma ko sax si Gackou 2. waaw dama bëgg a def retour bu explosif. waaw te loolu du lu may wax lu may jëf la. mbër mu toog 6 ans bëriwul war a ñëwaat ci làmb moment yooyu noonu est-ce que c'était très facile pour mu ñëwaat ci làmb parce que bu nga ñëwaatee jël Gackou 2 est-ce que yombaat na pour nga ñëwaat ci làmb. non yombul. mais tamit fii lu yomb baaxul de. waaw man bugguma lu yomb. si préparation bi maanaam yomb na ci préparation bi wàccaay parce que 6 ans dafa bari. non 6 ans dafa bari mais man maa ngi doon entraîner. waaw boo xoolee li ma prouvé maag Pokola ku toog 6 ans bëree lu toll noonu kon maa ngi doon entraîner maa ngi woon ci li ma war. man jàpp ma ni si ay 6 ans yooyu jàpp ma ni du dara. waaw man xale laa dama ne si yoon te instant yi nii dama bëgg a prouver te loolu mooy sama ambition te dinaa ko def bu soobee yàlla balaa yàgg dara. ayca la comme ni ko Babacar waxee rek damay ñëwaat ci benn koñ 6 ans yooyu nga toog bëree woo yan difficulté nga ci dund. parce que ku xam làmb xam ni dafa am soutien dafa am yi nga xam ne mooy bailleur boo xam ne mi ngi lay jàppale est-ce que 6 ans yi lan nga ci mun a nettali. non dund naa ci 6 ans yi lu metti mais tamit xam nga rek man moom gor laa te jàmbaar la am na yoo xam ne man du ma ko jàmbat sax. waaw te man dama di ab Baay Faal loo xam ne metti façon si jàppale lu ma dal dama koy muñ dama koy gérer. du ma sëqat du ma onko. maanaam da ngaa gisatul woon kenn. non mais gisatu ma woon kenn mais tamit. loolu du looy toog di ko jàmbat xam nga nit ñi moom mooy loolu. mais jàngal na la lu bëri. jàngal na ma am naa ci expérience bu bëree xam naa bu baax fi mu toll nii. fi may taxaw. waaw mu mel ni da nga jógee ci lu metti am ci safaan dalaat ci lu metti. waaw adduna yàgg na lu metti yàgg na si àdduna. man bugguma lu yomb ne naa la. Gackou 2 mi ma gis barki Dembo Njaay mu toog fi. Baye Fall man góor laa. te góor kenn du ko yërëm. góor du yërëm góor barki Seera Fall man fu mu gën a méttee fa laay bombee man ragaluma barki Seera Fall li may def ragaluma ko ñeme naa ko am naa fit am naa doole mën naa bëre kon lan laay calculer si nit. mais yaa ngi bëreeg champion. champion laay bëre yaa ngi bëreeg ndaanaan. nangul naa ko champion waaye man tamit champion laa. d'accord léegi nee nga jàngal na la lu bëri ci 6 ans yi nga toog dund lu métti maanaam jàpp nga ne wala boo gis nga ne àdduna yenn nit ñi tànk mu ngi neex rek nga leen di gis mais bu méttee doo leen gis. waaw non loolu moom yàgg na ci àdduna ndax man moom fan laa teg sama bopp mooy lu ma gis baax na lu ma dégg neex na man foofu laa teg sama bopp. man du ma yaakaar dara si kenn. waaw ndax lii ki ngay yaakaar yàlla mi koy jox moo lay jox yàlla boobu moo lay jox. kon balaa yaakaar kooku yaakaaral suñu borom rek. waaw man du ma yërëmtalu du ma yalwaan barki maam Seera Fall. mu koy gëm rek di ko si teg ba keroog muy ñëw. waaw man jàmbaar laa. ayca Gackou toog foofu. ñu laaj ko si seen diggante yéen ñaar. mu confirmé ne moom moo la dàq bëre. moo la dàq xeex te da lay daan làmb ji amoo ci leen muy ma ne ko ñaari ndaama mu ne noonu maa ko xaw a sut. waaw xam nga Gackou boo ko laajee loolu mu wax loolu yëpp lu baax lépp ci boppam la koy jox. waaw man sax boo ma laajee loolu lu baax lépp sama bopp laa koy jox. seetaan nga ko. non seetaanu ma ko nag temps yi moom maa ngi si lu xotteeku. waxuñ la ko ay télé waxuñ la ko tamit. waaw booy bi ma àndal nii wax na ma ko bàyyi ndëri wax na ma ko. waaye li ma ko mën a xamal mooy. kuy tàgg sa bopp doo juum. waaw te ku doon tourné dañ naan am nga combat waaye man sama bopp xam naa ni Gackou am na combat. waaw foo tourné rek ñu lay wax ne am nga combat. am naa combat. waaw ku ma ne am maa Gackou koy bëree. da nga naan ma am nga combat. ma laaj ko ndax da ngay di xeex mu ne say mbokk duñ la bàyyi nga xeex. non man ban mbokk man damaa ragal loolu. moom xam na ni man ragaluma loolu. mais li mu wane digganteem ak Pokola indi xeex bu samp jaaga bu dëgër est-ce que loolu bu la ko indilee tamit du metti ci yow. Baye Fall man xamee ma guddeeg bëccëg ay xeex ay yii nii loolu ba ma nekkee tuut tànk laa koy maîtriser ba tey man kuy xeex ak ku soxor ak ku man lijjantiwuma yooyu
damay xuus jàll. te Pokola te Gàkku 2 du ma téye man maa la ko wax li ma lay wax nii détermination la bu ne si man barki alxuraanu karim ba arbitre sifflé. préparé sa combat dama ñëw sa kër nga ni lamb bi maa si dàq bëre te bu ñu wëree ci bëri ñëpp day mën a ma dàq bëre. Gàkku 2 ñëpp tamit nangu nañ ko moo dàq bëri moom toog na fii. nee na moo dàq bëri fukki junni yoon. bu ñu sañoo wuree mu ci bëri. boppam xeex moom seen mbokk duñ la ko wax. boppam la xam man làmb ji amul kenn ku ma si naataable bëre. amul kenn koo xamante ne ni am naa complexe taxaw bëre ak yow. man su ma neexee ma ne làmb ji amul ku ma ci dàq bëri. waaw tolof nag du ñàkk. mais barki alxuraanu karim laa lay waatal booy jàppale ñi am bu ma ko amul man kon weesu naa fii. kon da nga gis ni da nga manqué li nga xam moom mooy jàppale. waaw dama manqué jàppale. mais du ma dem si nit naan ko jàppale ma. damay liggéey ba am li ma war a am. mais nag làmb dafa am soutien. waaw ku mu bëgg soutenir nga ñëw soutenir ma ubbil naa ñëpp samay buntu. mais du ma fëgg bureau kenn. waaw. ma laaj ko combat bi lu mu ko jaral mu ne lépp lu la làmb ci jaral. non man làmb ji li ma jaral mënu ma toog fii sax di ko wax. lu tax. non li ci mbiree la ca xew moo bari. la xew ci làmb yi. mbiree la ca xew moo bari. mbir la ca xew moo bari. waaw. nga wax dëgg. dina tekki loolu wala loolu boobu jot ko. yaay suñu kii ki olof kay tekki ñu loolu. mbiree la ca xew moo bari. maanaam daa bëgg a wax. maanaam la ci biir cin li. maanaam loolu kenn mënu koo yebbi instant bi. daa nekk di ko gosal. di ko. da koy gosal ni. mbiree la ca xew moo bari. kenn mënta wax lépp. incha allah léegi ngeen war a bëri bientôt yàggatul dara waa jàmm gën war laa topp moom waa géeje waaye war ko topp moom mu taxaw ne sañoo xeex ak moom ma ne ko ndax bu ñëwee téye boppam da ngay téye sa bopp mu ne foo ne dala fay fekk santu la dara ci làmb ji. moom bu naan ay day ñemewoo xeex ak man ak ñemewoo lii loolu ay waxu boppam la rek moom li ma ñeme ak li ma ñemewul moom xamu ko. mais moom nee na façon bëre bi ngay bëre moom daanu ko. baax na bañ yegg si loolu waxuma bëre de man waxu bëre fee laa ko teg détermination bi ma am Gàkku 2 du ma téye man maa la ko wax. fi mu toog tamit nee na détermination bi mu am. xoolu sa bët yow ma nga xool ca bët Ama Baldé Gris Bordeaux ba toogoon ca siège ba. ba arbitre sifflé. waaw. bu arbitre sifflé la koy indil. bu ne cur ba arbitre sifflé rek. mais est-ce que yaay arbitre sifflé na bu laal jàkkaarloo ak ki nga xam moom mooy Gàkku 2 samp jaaga xeex ak moom. su boobaa li may def du ma ko wax fii. waaw Gàkku nee na moom bu laal day ñëw rek taxaw moom. waaw nee na sant la. nee na sant la dara ñëw taxaw rek ñëw fekk. xanaa man dof laa man. nee na ñëw rek taxaw. moom moo may digal loolu moo may tere. nee na moom bu def dara te nee na boo taxawee tee sa bopp mu ji foo ne mu jëli la. moom moo may sant moom. man lay imposer wan ni la moom moo gën a soxla bis bi. moo la mën. dama ne ndax moom moo may sant may def wala déet moom du moom moo may sant de. li muy wax noonu. bu moytuwul mais moom nee na mooy diriger. mos ngaa gis ku ma diriger moom. mais yaa ngi si jiitu. est-ce que du njëkkee ci moom. ci bëre mos ngaa gis ku ma diriger. ma ne est-ce que du njëkkee ci moom. bañ yegg ci. wala doo nangu mu diriger la. xam nga mbay mu ñoragul moom kenn mënu cee génnee asaka. 30 ñëwagul. waaw toog fii di bëre làmb ji ñëwagul moom moo koy def waaye man du ma ko def. maanaam day signature nga jàpp ne ba tey. ok day signature. mais nag amul signature bu arbitre sifflé xam nga seen plateau bi dafa neex am clim am lépp. mais bu arbitre ne far leneen lañ may wax loolu ay maay diriger ak maay man kenn mosuma diriger. mais moom nee na dafa miin kilim na keroog bi muy wax maa ngi dégg la bi Samba naan ko. yaa ngi wax rek kilim bi di la ëpp mu ne ko noonu moom miin na kilim. te nee na moom bu la nee na Pokola da laa duma. dala te moom dafa duma Pokola Baldé. nii na ma géew man. maanaam adversaire bi leen boole. waaw. mais bu laal. bañ yegg si loolu rek. dayo combat bi. sa premier retour ginnaaw nga toog 6 ans ñëw daanu. deuxième retour waaw deuxième retour ñu baal ma maman merci. nga war a bëri ak ki nga xam ni làmb dafa am ci moom yaakaar. mu nekk champion nekk ndaanaan yow nga war a wanewaat sa bopp est-ce que yan bi du diis ci côté bu laal. dëgg la wala dama koy nangul champion dama koy nangul ndaanaanam mais man gëm-gëm bi moom ak pas-pas bi moom ak li ma liggéey gëmuma ni Gàkku 2 dina ma téye. lu leer laa lay wax. waaw. maa wax kon Gàkku am na problème moom nee na yow moom yaa dugg ci loo xamul. wala moom moo dugg ci lu mu xamul. yàlla nañ si yàlla yóbbu ak jàmm rek. loolu tamit faa mu leer de. ndax moom nee na yaa dugg ci loo xamul. nee na. ayca yaa dugg ci loo xamul. baax na. da ngaa jël avance bi te xamoo fi nga dugg. ayca ñu ubbi antenne bi 77
400